li ma weesu démb moo ma woon fi ma jëm, fi ma jaar démb moo ma def lii ma doon tey. waay tegul ci yoon wi te bul gestu, kuy gestu dañ koy romb te ku sa noon romb yab la. bi jamono ku la nëbbu réer ko ba keroog muy xam ne xam ba ca mooy ak nite. waaye nag ku la jàppee dof wan ko ne dof nga ba keroog muy xam ne kenn gënu laa nite. bul di wax sa bopp, jëfal ñu xam yaay kan. baqara ba naasi kenn jàngul fa waman xaala waman amila rekk. yàkkamti du yëfu nit, caalit du yëfu gor, découragé du yëfu jullit. lu waaye gëm doon ko, même bu say mbir di dëgër bul découragé. continuel même bu sa doole bi wàññeekoo, gëm ko te xam ne bés du ñàkk. te ku yàgg ci teen baag fekk la fa, lan moo jar xàdd ci kaw àdduna. jamono ji ku yeewuwul defar sa diggante ak sa borom, sa moromam doomi aadama bu yeewu moo lay jël defare la ay mbiri boppam. booy taalibe sëriñ bu yeewu, booy liggéeykat patron bu yeewu, booy sëfoor borom bu yeewu. kon daal faaw nga yeewu defar sa diggante ak sa borom, soo ko deful nit ku yeewu defare la di mbiri àddunaam. nangul ku la mag, nangul ku la raw, nangul ku la ëpp wërsëg, nangul ku la gën a taaru, nangul ku la bañ, yi yëpp du la lor te du la wàññi dara. waaye bul nangu ku la gën, bul nangu ku la yàpp, bul nangu ku la xeeb, bul nangu ku la doyadal. li la koy may nag mooy sàmm sa diggante, sàmm sa diine, sàmm sa ngor, sàmm sa derbe, sàmm sa kàddu. ku la ëppale bu mu xam sa bëgg, ku la mën bu mu xam loo ragal, ku la xeeb bu mu xam loo tële, ku la yab bu mu xam sa mën a kaf. bañ la, man la, yab la, nit ku baax ku ne war na koo bañ. gis nga bu sa ngor jeexee dootoo jomb dara. nit ku amul ambition say noon ngay àndal. bu sa xel yàqoo nag dootoo am xalaat bu rafet ci kenn wala ci dara. boo soxoree doo tàggoo ak xol bu naqari. nen jooyante suñ bopp jublu yàlla, màndu ci nit ñi ci suñ làmmiñ ak suñ wax, ndax looy waxal waaye rekk bàyyi nga ko ci sa bopp wala sa mbokk.